Asalaamaaleykum monsieur le président maa ngi de la justice garde sceaux ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbooleem député yi fi teew yépp di ndokkeel jullit ñëpp nag ci weeru gàmm gi nga xam ne dugg nañu ci ñoo ngi ciy ndokkeel jullit ñëpp balaay loolu tamit ma profité ci kàddu gi ku ne xam na ne tey dañu fee daje ngir dox ab jéego boo xamante ne day jëm ci leeral alalu askan wi muy loo xam ne lu mën a yàq réew la muy ger may félicité nag ki nga xam ne mooy Birahim Seck jiite woon Forum Civil nekkoon koo xamante ne liggéey bu extraordinaire la def vraiment ci xeex ger ci wàllu réew mi mu bàyyi joxaat keneen ku ñuy wax Makhtar Sall postam ñi koy ñaanal moom itam moo am réussite bu baax ci bopp kuréel googu di Forum Civil bu loolu weesoo askanu Sénégal ku nekk xam na ne dañoo am nguur gu bees goo xam ne fal nañ ko ci at mi ñu génn mu digoon sénégalais yi ne leen bu ñu ñëwee dañuy dox ci jub ak jubal ak jubbanti jub ak jubal ak jubbanti googu monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye woo woon askanu Sénégal tey Sénégal day soqi ñeenti tànk yoo xamante ne mën nañoo wax ne musu koo soqi jëm ci ak leeraange parce que tey jii dañuy wate loi boo xamante ne mooy OFNAC di kër goo xamante ne day may doole état waaye di may doole askan wi lépp lu jëm ci seen alal ba képp ku ko bëgg a njublang du yomb waaye di cee toftal loi boo xamante ne lanceur d'alerte mooy ku nekk gisoon na fii ci Sénégal da nga gis nit kuy sàcc te boo ko boolee ñu bàyyi fa sàcc bi jàppale yow mi ko boole. léegi nag président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye indi na ku yooleb sàcc danañ la ca mosal sax au lieu ñu jàpp la mu nekk loo xamante ne njariñul bakkanu askan wi sax daf cee am parce que ku nekk xam na ne fii ci réew mi di nga dem ci ay barab yoo xamante ne nit ñi danañ jël loo xam ne maanaam nit waru koo lekk ñi def ay njublang fexe ba di ko jaarale ci ay barab di ko indi di ko jox askan wi loolu lépp nag maanaam mën nañoo wax ne dakk na tey muy loi lanceur d'alerte képp ku nekk ci ab barab gis fa lu jubati soo ko kalaamee am na loo xamante ne danañ la ko defal waaye ñu dolli ci tamit ñetteelu tànk bi nga xam ne am na muy képp koo xam ne da ngaa nar a yorati alalu askan wi ci poste yu bari yuñ gën a yaatal di nga def déclaration patrimoine booy dugg ak booy génn ak accès à l'information loolu tamit nekkoon loo xamante ne lu jafe woon la fal gi ngeen fal nag nguur gu bees tax na wax dëgg yàlla ger ak dunde alalu askan dana jafe loi yi ñuy wate nag mën nañoo wax ne depuis 2006 am na Afrique parce que Guinée wate na ko 2006 waaye boo demee ñoom maanaam organes yi nga xam ne ñoo war a doxal mbir mi maanaam loi ba dafay nekk rek waaye utiliser ko dafay jafe ñun nag dañoo wate loi bi tey mayaat doole kër gi nga xam ne moom mooy topp mbir mi ba mu leer soo demee fu mel ne France am nañ ko États-Unis am na ko Lituanie am na ko dëkk yu baree bari am nañ ko dëkk yooyu ko am nag boo leen xoolee doo xalaat mukk nit jël fa ab dërëm ba di ko dunde ñun fii nag wax dëgg yàlla li ñu sonaloon te téye ñu tee ñoo dem rek mooy ay nit yoo xam ne da nga leen di fal au lieu ñu nekkal fa seen askan wi leen fal waaye ñu nekkal fa seen bopp loolu nag jàpp naa ne loi yii ñuy wate li tax ñu jël kàddu gi rek mooy xamal sénégalais yépp ne leen nguur gi dem taxut ñi di ko wate ab nit nag li ak gan bëgg mooy ku ko yëg loolu la ab sàcc ragal mooy ku ko yëg kon nag askan wi nañ xam ne loi yi ñuy wate wateeluñu ko nguur gi dem waaye ñun ñii di yor ñoo ko wate kon buñ naroonal dara njublang ci alalu askan wi loi yi moom desu ko wate kon nag gàcca ngalaama nguuru président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax askanu Sénégal li ngeen ñu santoon muy jubal jubbanti ñeenti loi yii ñuy wate lu përëf lu leer nañ ñi la luy